ñu war a allo waaw mooy instant mu mën a wàññeeku mooy bu fi ñu taxawoon rek fi ñu jàkkaarloog noonu waaw barki yàlla ah waaw non xaw naa bari rek non police ak booy ñoo fi nekk booy ñoo yëngal ba nit ñi ñu bàyyi waaw mais garaawul kii war rek affaire daal ko envoyé ok ok waaw bu leen dóor rek dóor bi daal laal bañ moom taal oto yi ngeen jël waaw pont bi rek pont bi noonu gaay ba léegi bàyyi wuñ de ok oui waaw maa ngi fi waaw ok waaw maa ngi foofu waaw ñoo trompé ok waaw maa ngi si dox ñëw si dox temps yëpp booy bañ leen jàppee ñoom alkaati yi dañ taw te booy ñoo taxaw xeex am nañ droit ne fii suñu koñ la station bi kenn du ko taal booy kenn du fi braqué kenn du fi tàjji maa ni booy yi mënoon nañ taal fii mais dama ne xale yi kay leen ñu couvrir suñu station yi ba kenn bañ a taal suñu station muy bu xaar yàlla muy bu Grand Yoff am nañ si droit que le maire gagne quoi mais bu kenn taal nday suñu station yi nga xam ne fii la ñun ñoo ko moom bu ñu dajjee ay bikitu téléphone jàmbur bu ñu agressé kenn yaa ngi dégg loolu laa wax booy yi kon bu ñu taxawee fii rond-point Liberté 6 bi di ko aar korog booy yi taal fi ñu ñëw fay ko tey booy yu bëgg fi taal ñu ñëwaat alkaati yi diñ doon ay rakoro masal moo ngi nii ah rakoro masal bi lañ ma dóor maître bougé wu ma ko nag fi ma taxawoon ñu sànni ma ko ba tey fa laa toog mais lii du yoon quoi munoon naa influence booy kaay ñu dem song station bi taal ay pour na dajji ay magasin téléphone kaay dem song station bi baraake fa sàcc fa mais dama ne non non suñu dëkk la bu kenn taal dara bu benn booy yàq suñu dëkk dara bu kenn jéem a sàcc kenn bu kenn agressé kenn ñëw leen foo leen gis ñu ngi taal ngeen ñëw ñu mën ko fay sinon ay station jàmbur bi bokkul si gouvernement bi borom station fay ñu 1000 francs c'est juste que war ñu taal station xar yàlla bi war ñu taal station rond-point Liberté 6 bi moo tax nii man yu ñu may door ay raccord Mazel téeméeri raccord Mazel teewul ma bàyyi yaa ngi may dégg téeméeri raccord Mazel buñ ma koy sànni ak ay chars de combat teewul ma bougé fii station bi du tàkk station xar yàlla du tàkk waaw maa ñëw andi xale yi nag dóor ma lu ne ay raccord Mazel mais dama ni leen su ma bakkan mu dem moo gën a yomb laa la waxante ni ma génn fii du tàkk ba suba wasalaam nag jërëjëf Serigne Touba. lii souvenir la si man ba ma ne dëkk bi di tàkk ay raccord Mazel lañ ma doon dóor souvenir la si man ah. na ma ko boy booy dental ah. voilà dental ma ko kii raccord Mazel la souvenir la ok.